le 5 septembre 1895 si la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha sunu yaakaar tey ak ëllëg julli woon ñaari rakka yi nga xam ni si la jotoo woon l'islam devant le conseil privé bi nga xam ni moom moo amoon fii waaye loolu taarix la pour ñu ñëw fii il faut ñu indi Serigne Touba lan moo taxoon mu ñëw ci conseil privé bi dañ ko jëli woon jublu si arrêté que le 10 août 1895 mu daje ak tubaab yi ca jeewal ba mu dajee ak tubaab yi ci jeewal mu daal di ni amul ndigalu topp tubaab yi dafa am ndigal fanaan tubaab yi ñoom ni que da nga ñuy topp parce que dañ la arrêté mais sunu borom dafa kéemtaan gu gaaw benn éclair maanaam melax moo fa jaar genre dënu ñëpp daanu ku nekk nelaw ba ci ëllëg sa le 11 août si la sëñ Touba soog ni am na ndigal ñoom ñëpp di soog a jóg ñu ànd ak moom le 11 août daal di continuer ñëw ba kokki ba ñu ñëwee kokki ñu yendu fa bëgg a wëgg seeni fas waa kokki gis ni sëñ Touba la ñu arrêté ñu daal di bañ mayu ñu leen ndox tubaab yi ni bu ñu toogee fii nga xam ni bañal nañ ñu may ndox bu ñu wëggee suñuy fas ndax lu ñu jàpp seen sëriñ dañoo ragal ni bu ñu fi nattee fanaan dinañ jóg te buñ jógee dinañ jàmbar la ñu dinañ dal suñu kaw kon nañu ànd guddi gi dem ñu deqi ci guddi gi daal di dem le 12 août ci fajar si lañ egg si Louga ba ñu egg see Louga ñu yendu fa ba ngoon saxaar sa nga xam ne moo jóge woon Dakar egg si jamonoy takkusaan ñu dugal si sëñ bi ak i bagaasam ñu war a ñëw waaye suñu borom def ni bis boobee ñuy dugal sëñ bi gouverneur bi nga xam ne moo remplacé woon gouverneur sortant bi Louis Moutet si boppam mi ngi woon ci wagon de classe exceptionnel bi maanaam première classe bi ñu dugal que sëñ Touba ak Moutet ñoo ñëwoon noonu Ndar le 12 août 1895 ba ñu ci egsee nag ñu wàcce Serigne Touba ca gaar ba bañ ko wàccee daal koy dressé benn liste ni que dañ la jàpp waaye buñ la soxlaa dinañ la woolu waaye ci ñii nga mën a nekk ndégandiku ci biir liste ba nag ba ñuy tànn di lim ba lim jëmm joo xam ne Ahmed Khoury Sène la tuddoon Ahmed Khoury Sène c'était un interprète arabo-français résidé woon si l'école des fiches de chef l'école des fiches de chef boobu mooy actuelle école Khayar Meng mu doonoon l'école des otages plus tard Louis Faidherbe moo ko créé woon plus tard mu def ko l'école des fiches de chef képp koo xam ne kilifa nga woon ci royaume yi bu ñu la jàppee dañuy jël sa doom sa taaw ni ñoom ñoo koy yar dañ koy jël en otage pour ne pas vexer ñu mujj nag tudde ko l'école des fils de chef pour jox leen tuuti glorification ni dindi école des otages bi waaye lu ñu ci jublu woon rek moom mooy yar leen à la manière française xam nga la politique coloniale des Français c'était la politique de l'assimilation képp ku ñu yar dañ la daan def nga nekk un être déraciné daal di lay yar si seeni jikko nga mel ni ñu bëgg bu ñu demee ba ca kanam ñu faagaagal sa waajur nga remplacer que doon le répondant direct des Français mais dafay fekk français yi façonné la de telle sorte que lu ñu soxla ci yow mooy ñëw kon foofu la ñuy wàccee Serigne Touba mu nekk ak Ahmed Khoury Sène waaye ci boobu lii école Khayar Meng nekkoon école des fils de chef foofu également la Ëmma Ndiaye Mabéye mi nga xam ne mooy kaadiwu Ndar fekkoon Cheikh Ahmadou Bamba wan ko pétition bu nga xam ne ñoom magi Ndar yi di magi jullit yi signé woon nañ ko ñaan tubaab bi mu jéggal Serigne Touba bañ ko signé les pétitions yi Ëmma Ndiaye Mabéye wan ko ba mu ñëwee mu ñu fekk Serigne Touba bind asiru ba weer que nii def suuf ci fi nga xam ne mooy këyit ya ngir ñu bañ a naaw mu waw Ëmma Ndiaye Mabéye ñëw fekk muy julli ba mu noppalee mu ni ana kooku mun ko man la Ahmadou Ndiaye Mabéye mun ko Ahmadou Ndiaye randusil mu randusi mun ko bismillah mun ko Mbàkke ñun kat dañoo ñëwoon di la ñaan mun ko lan ngeen bëgg mu ni ko ah magi Ndar yi de dañoo dajaloo seeti nañ tubaab bi ñaan nañ ko mu jéggal la d'accord na pour jéggal la waaye nee na pour mu jéggal la da ngay signer rek mu jéggal la mun ko Ahmadou Ndiaye Mabéye mun ko labayka mun ko Ahmadou Ndiaye Mabéye mun ko labayka ba muy ñetti yoon mu ni ko lii ñu def de jar na jaay cawling gerub tubaab mu ni teqat di jooy ndax dafa fekk mu amoon complétu cawlingam mu jaay ko jël xaalis ba def ko ci enveloppe joxaale ko ci pétition yi tubaab moom xaalis la sëñ Tuubaa wax waaye ba mu ñëwee sëñ Tuubaa dañ ko Ahmadou Ndiaye mu ngi ko diggante ñaar ñii de moo ma jaaxal mu ngi ko ñan Mbàkke mun ko ki tooñ ak ki ñu tooñ nga dem ci ki tooñ naan ko jéggalal ki nga tooñ dama yaakaar ni jéggal buy añ ki ñu tooñ mooy jéggale Ëmma Ndiaye Mabéye ni teqat di jooy mun ko jaru ko
matu ko de xoolal lii daal di koy won asiru bi mu bindoon bayit yu njëkk yi ni ko seere nga si doon damay dem liggéeyal Moustapha dinaa dem ba dellu si doo fi faatu doo fi wopp garanti naa sa guru moo tax Cheikh Moussa naan ëmb Njaay maa bay la woolu ci mu taax wan ko asiru kon ci noonu la demee ëmb Njaay maa bay karmat la ko Sëñ Tuubaa jox denc ko ba mu demee ba nga xam ne 7 ans d'exil yi jeex na Sëñ Tuubaa di ñëw mu dégg ni Sëñ Tuubaa ñëw mu wër waxande mi ba gis bayit yi mu njëkkoon a bind si asiru mu génn ko romb ci mbedd Ndar yi naan moo ko waxoon moo ko def moo ko waxoon moo ko def moo ko waxoon moo ko def ak tàngoor lu metti nit ñi yéemu ci kilifa gu toll nii nekk ci mbedd yi ci naaj wi naan moo ko waxoon moo ko def waaye doole Sëñ Tuubaa moo xajul ci lenn kon foofu la ba mu nekkee foofu nag li ci gënoon a yéeme mooy murid yi ku yëg ni Sëñ Tuubaa mi ngi fii dafa jege woon marché bi nga ñëw foofu wut sa mbuuraake wut sa cere bu ngoonee ñu yëkkati xasaay di ko dégtal dégtal googu ñu koy dégtal nag tubaab yi gis ne affaire yi mi ngi gën a bëri ñu décider ni nañ ko fa jëlee bañ ko fa jëlee ñu yóbbu ko 2e lieu bi ngeen dem muy laboratoire de sang bu Ndar foofu nag benn autorité française si colon yi moom moo fa dëkkoon ak soxnaam am na ñu ne Leclerc la waaye gorewu ci wóoruma waaye li ma leer daal moom mooy kilifa tubaab moo fa dëkkoon ak soxnaam ba ñu ñëwee mu xool Sëñ Tuubaa en fin intellectuel mu gis ni kii foo ko fekk mi ngi bind foo ko fekk mi ngi jàng mu ni kii daal vraiment boo xoolee corpulence am physique kattanu zahir guy dal si kaw nit wala guy gaañ gisuñu ko kii daal jàng la fi nekk ak bind soxna tubaab bi xam nga tubaab moom daa déggal soxna mu ni que nag li ma gisee moom mooy bàyyi leen ko journée bi muy doxantu deretam di circuler en ndaxte moom médecin la woon soxna soos mu ni deretam di circuler bu ngoonee ngeen tëj ko mais kii daanewul gaañewul tubaab ba déggal ko bu bëccëgee ñu tijji ko Sëñ Tuubaa di doxantu waaye foofee ñu tubaab bu jigéen ba waxoon nañ ko bàyyi muy doxantu ndax deretam di circuler tey moo doon banque de sang de Saint-Louis bépp deret bu ñuy wut ci Ndar wala bu ñuy soytu fa lañ koy luy yéene Sëñ Tuubaa rek yàlla njëkk la ci waaye ba mu daan jógee foofu nga xam ni mooy laboratoire da daan ñëwaat xayaar meng bii diggante bi daaw na toog ci diggante bi mooy fii ñuy wooye jàkkay Zeng foofu Sëñ Tuubaa moo ko tànnaloon boppam di fa toog bu fa musaana toog daaw na fa jàng alxuraan daaw na fa julli daaw na fi def ay lawraatam moo wóolu mag ñi tamit ni bërëb bu yàlla nungu sama ñaan la nañ ko foog ba mu ko defee ñuy defar bërëb ba ndox moomee ngeen gis fa feeñ fa muy teen boobu foofu également lieu bu Sëñ Tuubaa tànnal boppam la ci Ndar waaye ba mu nekkee ba le 4 septembre 1895 fii ci Rognan du Nord fii lañ koy indi bañ ko fi indee dugal ko si benn genre cage à pigeon lu tax ma tuddee ko mooy fi ñu ko tuddee loon ni cage bi bindoo ci grille bu ndaw bu mel noonu la ñuy dugal ay seku ak ay petax cage boobu lañ ko tëj ko ci ba bët set ñu tijji ko jaarale ko ci tunnel bu jaar génn fii ci gouvernance ba mu ñëwee moom li mu njëkk a def dañoo bindoon ci buntu bi pas de prière pas de compteur parce que laata muy ñëw am na ñu convoqué woon ginnaawam am na ñu fi ñëwaat mais pas de prière mooy kenn du fi julli ku ñu convoqué Ndar faat nga waxtu ba mu def Cheikh Ahmadou Bamba pas de compteur wàññukaay maanaam course lañ ci jublu woon Sëñ Bamba moom xaarul lool dafa julli ñaari rakkay naafila jàng fi sóoratul Baqara ak sóoratul Ali Imran yi ñaari rakkay duré 45 à 46 minutes dama yaakaar ni boo ñëwee ci bërëb boo xam ne say noona fa nekk ëpp la doole ta nga ragal leen boo góorgóorloo bay julli sax inna axtaynaakal kawsara ak qul wallahu ahad yooyu ngay gaawantu rek bala ñuy lii waaye ba mu noppee ba ne asalaamaaleykum boroom Ndar ci boppam mer na mer goo xam ne si li Sëñ Tuubaa def ba mu nekk ana lu tax nga julli fii si gëdd Sëñ Tuubaa daf ko joxañ ndigli ceinture yooyu ñu daan dagg tubay ja am la ca ne ndax tiit ci joxuñ Sëñ Bamba boobu ñu daal di def conseil privé bi jugé que mais li si gën a yéeme moom mooy jugement c'est public mais dañ ne conseil privé ñi fa nekkoon ñëpp presque 7 yi ay intérimaire lañ kenn du si tutélaire ñaari tutélaire lañ si xamoon wala ñett mais ñëpp ay intérimaire kan moo ko li mooy Leclerc ak Merlin ñoom ñoo defoon seeni pexe pour sànq Sëñ Bamba defar seen yëpp procès bi sax boo xoolee rapport bi bind nañ ko avant procès nan ngay binde sa rapport te jugé go accusé ko si yoo xam ne kenn xamu ko dem nañ ba naan nee na nañ jàpp diw bàyyi ko nangam Sëñ Bamba ab taalibeem sax melu noonu waxuma la ak moom ci boppam loolu moo fi xewoon
mu julli fi julli googu duré 45 à 46 minutes mu sëlma fi ñu daal di koy décider téye ko fi ba mu jullee ba noppi également dañ ko wàccee am na cellule bu nekk si suuf cellule bi genre lalu xeer moo si ne waaye lal bi pant la boo si tëddee da ngay bërëngu sëñ Bamba nag daa talul sax tëdd tey si tey ñeneen ñi nga xam ne woowoon nañ leen avant sëñ Bamba fañ leen dugaloon yëpp ay njugum moo fa nekk tey ak géttu xar ci biir kër gouvernance fii sëñ Bamba nekkoon tey jàkka lañ ko def daanaka di ko ziar at mu jot dina génne 6 millions ci ñaar rakkay ci ay addiya nga xam ni cellule yu borom nar ba ma ngay liggéey sëñ Bamba ci addi kon fii la xewoon mais bañ ko jugé ba pare kenn mën la wax fi sëñ Touba nekk benn jëmm rek moo ko wax muy Mame Cheikh Fall Mame Cheikh Fall ci boppam mooy wër di def investigation di neexal tubaab yi bañ ne que moom kat mi ñi ngi ko téye jardin d'essai ñu ngi koy woowee ci ñun toolu buur moom mooy dafa am jardin boo xam ni lépp lu ñu doon essayé ci meññant ak ci li nga xam ni moom mooy mala foofee lañ ko doon essayé foofu ci jardin d'essai nag la ñuy wax ni sëñ Touba ma nga fa waaye kenn mësu ko fa fekk ndax tubaab bi may ñu ko woon kenn foofu ci jardin d'essai également foofu lañ ko boole ak gaynde am na benn école élémentaire bi nga xam ni mi ngi feggoo ak couloir de la détente école élémentaire boobu boo demee am na école maternelle bu nekk si mi salle ba nekk ci digg ba mooy fa ñu dencoon Serigne Touba boole ka ak gaynde Serigne Touba nee na musuñu may yóbbu fenn ba gis ci lenn ci man lu dul bis booba bañ may yóbbu nag comme que rasulullahi dani ma woon Ahmadou xaaral ma ñëw te dikkagul man nag may opté benn résistance ñu may ba wax may taxaw ñu yaakaar ne gaynde gi ne ci néeg bi moom laa xam moom moo tax nis kiis rek ma gis rasulaay mun ma Ahmadou bismillah mu rom ma rek ma topp ci ginnaaw ba ñu duggee ci boppam nag toog li gënoon a yéem tubaab yi moom ñu ngi gis sëñ Bamba mu toog gaynde gi boobu si wetam sëñ Tuubaa nee na moo ne sax de man taxuma woon rasulillahi mi nekk ci néeg bi ma nekk ci wetam te lu yàlla bindi di ma la xam nga ko moo tax gaynde ga boofu wallahi Mbàkke da ngaa gore moom bu duggoon sax lu dul gaynde boofu kon foofu la xewe ba ñu décidé jël gaynde gi jàpp ni dafa loof gaynde ga dafa faat tubaab ya ci kaw foofee am na benn kii boo xam ne benn bâtiment bu nekk en hauteur foofu la ñu toog dóor gaynde ga bal mu daanu ki moom gaynde gi yóbbu leen ci yoon ndaxte façon gaynde googu kat dafa nekkoon race boobu dafa nekkoon en voie de disparition mu amoon ci benn couple bëggoon mu reproduire mu am ci léegi nag ñu rey ko mu porter leen plainte ñoom tubaab yooyu kon foofu la ne ginnaaw foofu nag Serigne Touba Ndakaaru kon 38 jours la def Saint du 12 septembre yaakaar naa ba le 17 du 12 août ba le 17 septembre ma juumul en tout cas 38 jours la def ñu muy soog a dem kon si taarix ci gàttal rek loolu moo xewoon fii ci Ndar 5 septembre boobu nag moom la ñuy fàttaliku di ko julli at mu jot